di ko way rek tabarkalla di jooy rek ba ñu xëy rek may ko Omar ibnul Xattaab moom ndaw si seetal loolu ñoom xamuñu aada ne kon kay Omar dana ni kii sama jabaru doom la ndax sama moroom ma ko jur wante aada la teguwul fen comme bëgg na ko rek mu jël ko donte mook bàyyi may maase sax waaw mu nekk ci suufu Sayyiduna Umar ba ñu rey Sayyiduna Umar waaye ci bés bi ñu ko mayee Sayyiduna Umar ba mu di ko sëytal Ali ibnu Abi Talib ñëw ci ceyt ga dañu lekkee tabarkalla tooñante tàppante pasu ba ñëpp kontaan mu ni ko yaa amiral muminin waaw ñoom ñëpp ay morom lañu waaye nag itam ku ci yàlla jox cër ña ca des dootuñu la sàllalu ni ko yaa amiral muminin maa ngi laa ñaan nga digal ma dugg ci Aatika ndokkeel ko ñaanal ko barke Omar ni ko nag sañuma ko te ma joxewu ci ndigal moom ci boppam daal di laaj Aatika mu ni ko Abal Hasan mu ni ko naam mu ni ko mazaax mu ni ko tooñkat la ndaw si wax loolu ko ne Aliyu moo la bëgg ndokkeel mu ni ko Abal Hasan maanaam baayu Hasan Ali ibnu Abi Talib mu ni ko waaw mu ni ko mazaax tooñkat la na ñëw waaw mu daal di yër noonu rek ci tant bi ni ko yaa Aatika ni ko ey naam mu ni ko alastil qaila fa alaytu la tanfakku nafsi hazinatan ni ko ndax du yaa doon jooy démb ci ca way yooye rek mu daal di muur bët yi ni waxoon naa ko de waaw tooñ ko rek moo ma fi indi waaye fekk ni itam njëriñal loolu mooy jigéen ñi nga xam ni yàlla dafa indi nattu ñu ñàkk seen jëkkër rek def ko naqar ba àddunay tukki kooku aada la waaw bu nattu yàlla ñëwee rek na nga xam ni ñëw na waaye bu beneen jëkkër ñëwee itam rek nga xam ni beneen jëkkër ñëw na waaw lu ko mooy rek ndax da nga xamul naqar bi ngay naqar lu gannaawam moom jëriñ na ko fa mu tëdd wala déet waxuñu la ni naqar wee koy jëriñ ixlaas la ñu la wax ni moo koy jëriñ jàngal ko lixlaas fu mu tëdd bu beneen jullit ñëwee bu baax bu mënee ànd ak moom nga ànd ak moom te bañ fàtte sa lixlaas rek di ko jàngal ku jëkk ka waaye di fëlëñi rek da ngay dem ba boo ca génnee am keneen ñu reetaan la moo tax Ali ibnu Abi Talib ni ko alastil qaila fa alaytu la tanfakku nafsi hazinatan alayka wala yanfakku jildi ya axbara te maa ngi la gis yaa ngi sañse ba nga ni lii lu mu doon